waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñett muy numéro 243 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali woon ci teggin yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci digganteem ak boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn kuy màggal borom bi ba man ko cee dab amul kenn kuy mën a toroxlul borom bi ba man ko cee dab moom moo ci kawe mbooleem nit ñépp ndax moom moo ci gën a xam borom bi moo ko ci gën a ragalit ne borom bi tabaaraka wa taala ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal waaye moo la ko gën a toroxlul loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daan bañ nit di ko yëkkati moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko weesale palaasam mel ne ku koy jéema askanale ay mbir yoo xam ne ci borom bi lañ ko war a askanale wala nga koy jéema teg palaasu yàlla wala nga koy jéema jëme foo xam ne maanaam boo ci continuer da ngay koy bokkaale borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom man nga ni moom la gënoon a bañ ci lépp lu muy bañ lam ci gënoon a bañ mooy moom ci boppam nit ñi di ëppal ci mbiram ba di ko teg palaasu yàlla wala ñu koy jox benn cër boo xam ne cëru borom bi la ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa màggal yàlla da ko toroxlul doon ab jaamam loola nag ku ko def yàlla ku ko jox dayoom màggal ko nanga ko war a màggale doo nangu mukk ñu di ko bokkaale waaye la ngay gën a bañ mooy ay nit di ko bokkaale bu ko jaara ci yow loola moom mooy doon sa mbañeel nit foboon paaka sax di rendi sa njaboot kenn par kenn moo lay gënal nit ñi fob la di la def koo xam ne dañ lay bokkaale borom bi tabaraka wa taala
mbokk yi bokkaale yàlla li muy tekki mooy ñàkke teggin borom bi tabaraka wa taala. nit ki heure boo gisee muy bokkaale yàlla xamal ne kooka benn xamul borom bi, leneen lañ ko xamal, loolee mu xam wala boog lañ ko wan mu rëy fa moom, xamul yàlla. wala muy ko xam yàlla waaye mu doon ku ñàkke teggin borom bi, muy koo xam ne tegul borom bi fenn, respecté wu ko. yàlla ku xam mooy kan, xam nguuram, xam kàttanam, xam ne moo bind lépp, xam ne lépp ay jaamam lañ, doo ñemee fop nit wala leneen lu man di doon di ko teg palaasam moom borom bi tabaaraka wa taala. waaye nag ku ko ñàkke teggin, koo xam ne faalewu ko, respecté wu ko, kooku mooy jël leneen di ko dendaleeg borom bi tabaaraka wa taala ak di ko fop loola di ko jox cëri yàlla ak melokaani yàlla. yal nañu yàlla musal ci ñàkke teggin borom bi tabaaraka wa taala. borom kër gi tey boo ñëwoon fekk ko ci njabootam, boo ku ñëwoon ci ak kër wala ci ab dëkk mu fekk kilifa gëfa gën a rëy, kilifa gëfa gën a rëy mu fekk ko ca fa nga xam ne fa lañ koy màggale, mbooloo mépp toog ñu jox ko fa dayoom, jox ko fa wàccuwaayam. defe naa ne boo dee nita boo ñëwee doo ñemee taxaw ci kanam kilifa googa di fopp ka gën a suufe foofa naan ko yàkki yéen a yam. loolu boo ko defee la muy firi mooy ñàkke nga ko teggin, waaye boo moytul nag mbooloo moomee moom mën nañ la faa lor bala nga faa jóge. mbaa nga fekk kilifa googee foofee mu toog ca dayoom ba, ca mbooloom ma, nga ne danga ko fa ñàkke teggin ci ay wax, moo xam danga koy saaga wala danga koy wax yoo xam ne daal yu ñàkk teggin la, boo muy tuddoo fa jëlee lu la neex. waaw ndaka mook bu dee ni loolu nit dong bokk ko defee danga ko merloo mu rëy, nga ñëw nag fekk borom bi tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo bind lépp, gën a màgg lépp doon ay jaamam, amul dara lu nekk ci kaw suuf wala ci asamaan lu dul borom bee ko bind andi ko fa. nga jël ko fop ab mbindeefam moo xam ne moom borom bi moo ko bind moom ko andi ko fa, ngay koy tollooleeg mbindeef mooma. loola ma ne la fa ñàkk teggin toll, fam ñàkk teggin yam foofu la loola yam. te ñàkk teggin googu ci koo ko jëme woo ko ci ak kilifa de, waaye buur yi nga ko jëme ki moom mbindeef yi muy borom bi, borom asamaan. ñépp xam nañ ne tey ku ñàkke woon teggin président wala nga ñàkke teggin ab kilifa gu mag ci réew mi, boo moytuwul sa toroxtaange dana la ci fekk. askmaa nag ki taxaw xool borom bi tabaaraka wa taala nga xam ne moo gën a màgg lépp luy màgg, kenn mënut amul màgg sax lu dul ne bu la ko joxee nga ñàkke ko teggin moom borom bi tabaaraka wa taala. te loolu mooy bokkaale. borom bi heure boo ko bokkaalee kenn, kooka moom borom bi yow yaa ngi taxaw ci kanam borom bi di ko ñàkke teggin. léegi nag ka nga koy bokkaaleel bu dee ne moom ku fonk yàlla la, ku gëm yàlla fonk ko, jox yàlla dayoom wàccuwaayam, kooka xam nga ne danga ko tooñ, xam nga ne dana mer, xam nga ne dana mer lool, dana am lu ko naqari. moo tax képp koo xam ne loola yaa ngi ko bëgg a def di ko jaare ci jëmmi yonent bi, nga xam ne yonent bi ngay jéem a dendaleeg borom bi, wala ngay jéem a fopp loo xam ne borom bi rek lañ ko war a defal di ko defal yonent bi, muy genn jaamu yàlla, kooku tooñ nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye merloo nga ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la gënoon a bañ. wallahi nit taxaw di ko ñàkke teggin ci saaga moo ko gënal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit di ko askanale loo xam ne ak bokkaale la. ndax lii moo gën a garaaw, lii moom
bu doon saaga wa rëy na lool de waaye ci jëmmam la aju bu dee bokkaale gi nag borom bi nga ñàkke teggin te loola moo gën a rëy moo gën a doy waar yal nañu yàlla musal ci loola. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu leen di ëppal ci man ci tagg comme ni nga xam ne nasraan ya noonu lañ koy defe ci yonent yàlla Isa man de ab jaam laa rek man ab jaam laa nee leen jaamub yàlla akub yonentam innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasul man ab jaam laa nee leen bu ngeen dee waxati maanaam bu leen di wax ay wax yoo xam ne daf ma yëkkati déedéet waaye nee leen jaamub yàlla akub yonentam yam leen foofu lii mooy teggin digganteem ak boroomam mooy teel a leeral nit ñi li nga doon xamal leen ki nga doon ba kenn du la weesale sa place xamal leen kan mooy yàlla xamal leen maggaayu yàlla ba kenn du jéem a xool leneen lu dul yàlla moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne luy jéggi dayoo la ci ay mbiram ci bu nit bu ko ci fase loolu daf ko doon dàq xoolal naafiq ba nga xam ne moo daan lor nit ña di leen lor ci ay wax am ñu jóg ne kaay leen ñu dem wallu ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallu ji googu liñ ci jublu mooy ñëw boole koog yonent bi ndax boole yonent bi mi ngi dund faatoogul mën nañu ñëw toog ak moom wax ko li kii di def bu ko defee mu wax ne nañ wàcce ci àtte bu ko rayloo sax dañ koy rey waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar leen ba ci kàddu googu sax ne leen man diisul wàllu ci man innahu la yustaghaasu bii diisul wàllu ci man waaye ci yàlla la ñuy wàllu kon kàddu wàllu muy istighaasa sax bu leen ko waxati di ko jëmale ci man donte maanaam ba ngeen ci jublu sax lu baax la waaye ci borom bi ngeen di wàllu loolu ngir wan leen ni borom bi tabaraka wa taala mooy ku màgg ki mooy ki nga xam ne moo yor lépp mooy ki nga xam ne mbir yépp moo ko téyel boppam kon yéen ñëpp daw leen jëm ci borom boobu toroxlul ko bu ngeen dee wàllu leen ci moom bu ngeen dee ñaan leen ko moo tax mu ne wa ida sa'alta fas'alillah booy ñaanal yàlla wa ida sta'anta fasta'in billah booy dimbandikool yàlla kon lépp nga koy jox moom borom bi tabaraka wa taala teggin yi nag dañ cee war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñ digganteeg suñ borom bi na rëy ci suñuy xol ba nga xam ne dañ koy jombale ñuy koy bokkaale keneen moom borom bi tabaraka wa taala loolu day doon lu jomb ci ñun lu jomb mënta nekk dañ koy jombale moom borom bi ñuy fop yeneen di ci gëm ne moom yooya man na li borom bi man wala dañ koy defal li ñu war a defal borom bi ci ak jaamu loolu dañ koy jombale ndax dañuy respecté yàlla dañ koo bëgg dañ koo wormaal yàlla nag ku ko wormaal danga koy jombale bokkaale ko moo tax yàlla ba muy wax ñi koy bokkaale da caa teg ne wa ma qadarullah haqqa qadri dañoo joxul yàlla dëgg dayoom maanaam ñoom fiñ teg yàlla dafa suufe moo tax ñu ñeme koo bokkaale waaye ka ko jox dëgg dayoom kooku du ko ñemee bokkaale borom bi tabaraka wa taala ci ak maggaayam teddaangaam kattanam nit du ko xam ba pare jox ko dëgg dayoom ba pare man koo bokkaale mënta nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay tegginam ci digganteem ak boroomam mooy lépp lu muy wax ab discours wala buy def dara day njëkk sant yàlla tagg ko door a tàmbali ay waxam moo tax xutba boobu ñu naan xutbatul xaaja daf ko daan def lu bari ci ay discours am ak i kiyam day njëkk tàmbali inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh bam jeex boo ko dee xool yépp kañ yàlla la ak sant ko ak jéggulu ko
door a tàmbalee aajo wax aajoom. niki noonu ay xutbaam yéppam da ci njëkk a taxaw sant yàlla kañ ko tagg ko door a tàmbali. bu daan ñaanee noonu la daan def day taxaw tagg yàlla tagg yu rëy delloowaat boppam ci yàlla wan ko ne ko man jébbalu naa ci yow yépp santaat yàlla door a tàmbalee ñaan ay ñaanam noonu la doon tegginoog borom bi tabaaraka wa taala dawul tëb rek di ñaan yàlla jox ma déedéet waaye da nga daan gis buy tàmbalee ñaan day njëkk di kañ borom di ko kañ allahumma anta nuuru samawati wal ard yooyu noonu la koy kañe yow yaay leerug asamaan ak suuf aslamtu laka wajhi yooyu noonu lay wax di wax ba kañ borom bi da war a ñaan ay ñaanam niki noonu même julli loolu la ci daan tàmbale bu daan kabbar du'aul istiftah loolu la maanaam kañ borom bi la ak tagg ko niki noonu bu daan qiyaamul layl bu kabbaree foofu dana fa taxaw kañ borom bi tagg ko door a tàmbalee fatiha loolu lépp ngir màggal borom bi ak jox ko wàccuwaayam. kon buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala dañuy nekk ñoo xam ne borom bi day fees suñu xol yi waaye suñu xol yi day fees dell ci wormaal borom bi ak jox ko gëddaam wormaal borom bi dëgg wormaal ak jox ko dëgg gëddaam. borom bi day doon koo xam ne mooy moom suñu xol yi moo fiy fees dell ak mbëggeelam moom mooy nekk ci suñu xol yi ba fees ko del ba ku ñuy bëgg sax bëgg gi ñuy bëgg yàlla ci lañ lay bëgg yow bëgg nga bëgg yàlla bañ xam ne yaa ngi góorgóorlu ci yoon wi ci loola lañ lay bëgg. ka aw ca woowa yoon ku sori lay doon bokkaale ka aw ca woowa yoon kuy góorgóorlu lay doon ci yoon yàlla. boo gisee nit féttéerlu ci ay mooy yàlla di def la ko neex tegginam ak yàlla moo des dafa nekk nit kuy féttéerlu ci kanam yàlla mooy yàlla joxul yàlla cëram respecté wu ko moo tax lu ko neex def féttéerlu ci waaye ka jox yàlla cëram respecté ko bu juumoon bay def bàkkaar it day daal di tuub xol ba baatar mu gaaw tuub delluwaat ci yàlla ndax xol bi yàlla day rëy ci xolam day respecté yàlla nañu yàlla boole ci ñi yor jikko jooju di ci roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا رب دنيا